auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk téléspectateurs yi ñu leen ziar bu baax a baax tey Boustan Sa Kanam TV moo amati mbégte fii si Grand Mbao di daal suñu sëriñ suñu jëriñ di Serif Mbaye ñu war a waxtaane bu am solo ci wàllum xelkom boo ko defee balaa moo ñëw may fàttali ñi nga xam ne ñoo bëgg wàllu publicité képp ku ñu def suñu 77 752 49 38 dañ jàpp ne aussi prix bu yomb boo defee ñu bàyyi suñu Serif mu nuyu mbokk téléspectateurs yi ñu si daan bismillah aoudu billahi min alsheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sëñ Galas noo ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mbokki taalibe yi mbokki julliti fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax bismillah macha allah bu ko defee suñu première question Cheikh Serif maanaam mooy gis nañu xelkom dañoo jëmmal lu am solo muy bàcc gerte gi waaw dañu bëgg nga ñëw nga leeral si lan moo waral woote bàcc gerte gi woote bi lan moo ko waral bismillah comme mu mel ni rek laaj bi mooy lan moo waral woote xelkom bi waaw sëriñ bi daf ñoo bëgg a dimbali rek ndax xelkom kat am na ay membre yu fa ne yu dëgër yoo xamante ni mën nañoo mbàcc mën nañoo deqi mën nañoo bàcc daal mën nañoo defal lépp seen bopp waaye sëriñ bi bëgg ñoo dimbali moo waral mu daal ñuy joxaat liggéey bi ndax jàpp nañ ne bëri na mbokki taalibe yoo xamante ni si magi murit yi bëggoon nañ ñu jox leen liggéey bi mais kon bu delluwaatee ci waa kër sëriñ Saliou kon wax dëgg fa yàlla sëriñ bi daf ñoo bëgg a dimbali ba tax na kon ñu ngi ciy def lépp loo xamante ni lu ñu man la muy le 13 décembre bii nii ñu jëm incha allahu rabbi moom mooy départ bi waaye ñu ngi sàkk mbokk taalibe yi képp koo xamante ni yaa ngi fay ñëw rek bul fàtte fourchette ratu lépp loo xamante ni dafa aju ci wàllu liggéey bi rek ñu ngi koy dagaan ñëpp ñu fàgguwaale ko ngir jëmmi sëriñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen tuubal macha allah am na solo trop kon leeral nga ñu maam li nga xam te ne moo waral sëñ bi woote ko maanaam gannaaw ndongo yi ñoom mën nañ ko liggéey mais bëgg nañuy barkeel ci liggéey sëñ Tuubaa bi rek ak ñi ko doon sàkku si moom rek loolu taxoon loolu moo waral woote bi pour affaire di gën a yaatu boo defee suñu deuxième question Cheikh Serif maanaam mooy est-ce que woote bi dafay nekk par daara wala xelkom yëpp lay doon waaw woote bi dafa doon ñetti daara boo xoolee sëñ Cheikh ñetti daara la am biir xelkom fukki daara yeeg juróom yi yëpp moom ñetti daara yi la ci am muy daaru Xuddoos Tuubaa xelkom ak daaru Salaam daara bu ci nekk nag am na ci diggante bi am na ay daara yu sëñ Seex tabaxaat ci diggante bi mu mel ni jës bu lu mel ni li nekkaat ginnaaw Tuubaa xelkom ak daaru Xuddoos ci diggante bi daara boobu fa nekk mooy daaru Sokóor mu mel ni daara yooyu it ci liggéey bi lañ bokk waaw yooyu la ñu woote daara yooyu noonu la sëñ bi woote liggéey bi mu mel ni ci daara yooyu rek la yem waaw maanaam liggéey bi ci ñett daara yooyu noonu la aju waaye ñetti daara yooyu noonu daara bu nekk maanaam si tënk dañuy wax ne juróom benn daara la yoo xamante ni muy daaru Salaam da jës bu ak Tuubaa xelkom ak daaru Sokóor ak daaru Xuddoos waaw juróomi daara yooyu noonu la mu mel ni sëñ Cheikh yooyu noonu la woote liggéey bi waaye du daara yëpp lañ ko woote d'accord maanaam nekkul daara xelkom yëpp lañu woote déedéet du daara xelkom yëpp lañu woote bàcc daara sëriñ Cheikh Saliou rek la woote waaw daara sëñ Cheikh Saliou rek lañu woote ndax boo xoolee tamit ku mel ni sëñ Mourtala moom sëriñ Saliou moom tamit am na daaraam moom tamit dinay woote mbàcc ak kii waaye ba tey bokkul ba tey ute na waaw du ñu bokk dat macha allah dëgg la macha allah am na solo trop bu ko defee nag troisième question mooy léegi ñoom xelkom gi yëpp bu ñu bayee ba noppi ñoom dañ koy dunde wala dañ koy jaay ndax xelkom ji yëpp bu ñu bayee ba noppi ndax dañ koy dundee wala dañ koy jaay waaw ñun de bi ñuy nekk si daara ja moom daan nañ gis am na ci gerte gi loo xamante ni daana dem ci usine boobu ñuy wax usine xawma soka bek fu ma juumul xawma noonu la tuddoom déet usine boobu nga xamante ni mooy segal diw
usine boobu noonu camion yi yu si bëri daan nañ dem foofu noonu waaye mu mel ni am na si dugub bi loo xamante ni waa daara ji ñoo ko daan dundee waat ndax da daan dem ñu kiiwaat ko liggéey ko jox ko yenn daayira yi ñu liggéey ko ñëwaat daara ji ñoo ko daan dundee waaye si gerte gi daal am na lu si ak ngooñ mi bëri na si loo xamante ni sëriñ bi daan nañ ko jaayaat waaw daan nañ ko jaayaat ndax lu mel ni ngooñ mi sax man xam naa si lu wér a wér ne daan nañ ko jaayaat waaye njaay mi daana gën a yomb ko ñeneen ñi niñ koy jaaye waaw ndax lépp tawféex la Xelcom barkeel gu mu barkeel waaw macha allah am na solo trop ma xam boo xoolee fi nga xam ne mooy Richard Toll moom suñu si am na fa ay tool bi fi ñuy béyee ceeb ak ceeb ba ñu béy foofu ne wante bu ñu béyee fan lañ koy importé fi ñu koy weexale maanaam waaw ceeb boobu nag man sama xalaat sama xam-xam màcc ci lool fan lañ koy kiyaat waaye xam naa ne ceeb bi lu si ëpp gaa yi dinañ koy dundeewaat dañ koy dundeewaat am na ci loo xamante ni nag xam naa ne du ñàkk sëriñ bi dina ko transformer ñu dem jaay ko waaye du lépp la ñuy dundee daal maanaam dañu dundee leen li jaay lenn li man loolu laa jàpp ndax sama benn jarbaat moom mu nga fa woon sax ndeysaan yàlla na ko sama borom yëram bi ma laajee laaj bi rek sama xel ci loolu la dem waaw muy Abdoulahi Mbeng yàlla na sama borom yërëm ko xare ko waaw macha allah am na solo bu ko defee nag jëmmal bàcc bi maanaam dañ ne woon soññe ñi nga xamante ne ñoo fa war a ñëw war may ñu war a indi war may ci solon geeg ak si doxalin gi ndax boo xoolee nañ fay fekk bu ñu xoolee ñoom nit àdduna yi bu ñu ñëwee ñoo ngi si ñoom la ñuy xool ba duñu gis jëf si ñoom bañ jàpp ne loolu mooy nekk lu baax ba bu ñu génnee ñoom loolu mooy nekk seen xel ban conseil nga joxe ñi nga xam ne ñoo fa nar a ñëw ban war ma la ñu war a indaale ak ban teggin la ñu war a doxalee bu ñu ñëwee si daara ji waaw loolu moom man jàpp naa ne laaj nga ma laaj bu ma sawar a wax ndax Xelcom dafa doon bërëb ba nga xamante ni yar ak teggin moo fa am waaw lépp luy xotti war ma nag waru faa jëm waaw ma jàpp ne rek képp koo xamante ni liggéey moo la fa yóbbu sàkku fa barke kon booy ñëw Xelcom war a mën a solin gu yiw solin gu jot waaw ba li nga xamante ni moo la fa indi dara du la ko mën a yàqal di nga fa mën a jële barke di nga fa mën a jële ay tuyaaba di nga fa loo fa mën a sàkku rek day mën a gaaw dugg la waaw ndax Xelcom dafa barke lool waaw kon ñoo ngi sàkku ci mbokki soxna yi rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di yilif di leen fa indi ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu bëral leen ko bu baax a baax wax leen Xelcom dafa doon bërëb bu nga xamante ni dafa teggi ne lool waaw lépp luy xotti war ma rek waru faa dox jëm yére yi war naa mën a jot solin gi war naa mën a yiw lool waaw kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi dox jëm ci le 13 bi ñu jëm incha allahu rabbi na nga ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne Xelcom kat borom bi mu koy sos na ko ci lu wér lu dëggu ay teggin ab yar njàngum alquran mu wér njàngum xasida kon jàpp nañ ne képp koo xamante ni da nga fay ñëw war a mën a dëppoog barab ba bismillah macha allah am na solo trop boo xoolee bu ko defee boo xoolee xam te fii daal gi ndongo yi yeewee ko dañ jàpp ni woon maanaam bàccum gerte gi dañuy woon ndongo yi lañ ko sas maanaam ndongo yi yeewee ko lañ ko sas wala boo xoolee ñuy ñëw nañu bëri ñoo xam te mosu ñoo jaar Xelcom day ñëwaat si bàcc bi ndongo yi lañ ko sas wala si ñëpp la ko sas daal ku mën a ñëw barkeelu rek waaw boo xoolee loolu dafa duggaat ci biir Xelcom dafa am barke waaw barke bi moo tàbbiwaat ci loolu waaye sëriñ bi boo xoolee ngóob mi moom lañ joxoon lu ku mel ni Cheikh Amar ak yeneen magi murit yi lu mel ni sëñ Cheikh Béthio Thioune yal na ko sama borom yërëm xare ko aljana lu mel ni mbàcc mi nag dongay tërbiye yi lañ ko joxoon waaw waaye soo xoolee soppe yi xam nga dongay tërbiye dañuy bëri ay soppe lool te sëñ Saaliw xam nga ne dafa bëri ñu ko bëgg sëñ Saaliw mooy borom jamono
kon bu ñu wootee Xelkom rek ñëpp dañuy daw dem moo ne am na ñuy dem si donga yi am na ñoo xamante ni dañuy dem si ngóob mi am ñoo xamante ni bàcc mi la ñuy xaar waaw waaye soppe yi tamit dafa bëri ñoo xamante ni dañuy demaat ñoom ci mbàcc mi di ci sàkku barke waaw moo waral soppe yi di ñëw di si fekk si ndongay tërbiye yi waaye ndongay tërbiye yi ñoom lañ ko sas macha allah am na solo trop bu ko defee nag ñu am contentement te dalal bi xam ne dalal nañ la ko ak leeral bi ñu leeral lu am solo loo xam ne bëri xamuñu ko woon macha allah bu ko defee nag am nañ suñu bëri invité boo xam ne waroon na fee teew muy Sëñ Mbaye Ndiaye Sëñ Mbaye Ndiaye moom tey dafa waroon teew si plateau bi mais xam naa dafa xawoon a gàntal yaram bee xaw a jagat ñi ñaan yàlla suñu borom yëkkati ko fu mu tëdd xam naa moo tax tey ni mënu bu jéekoo def ak Sëriñ Serif Mbaye mi amiin kon bu ko defee nag ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi ñu si daal waaw li may tàggatoo rek mooy comme li ñu wax rek ci biir waxtaan bi mu mel ni Xelkom moom yar ak ay teggin bokk na ci li taxoon boroom sos ko ab yar ak ay teggin moo ci gën a dëgër njàngum alxuraan mi wax dëgg fa yàlla soo jàngee alxuraan ba mokkal ko ba ne arta amoo ay teggin amoo yar amoo ay teggin jàpp nañ ne moo zéro ñoo yam kon yar bi ak teggin yi képp koo xamante ni yaa ngi ñëw biir Xelkom nang ci bàyyi xel waaw maa ngi dagaanaat ci mbokki donga tërbiye yi nga xamante ni nag ñoom li ci ëpp ci liggéey bi si seen kaw la tegu ñoom nañu gën a dëppook war may daara ja waaw loolu moom maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax waaw di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh masha Allah jërëjëf Sëriñ Baye jërëjëf kontaan nañ trop di am mbégtement dalal bi nga xam ne dalal nañ ko macha Allah kàddu yi am na solo trop leer nañu ci loo xam te ñu bëri xamuñu ko woon boo defee nag ñu ñaanal Sëriñ Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi loolu te wér mu bëgg yëggal liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu borom yëggal ko fi ñaan Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacke suñu borom yàggal ko fi loolu te wér mu bëgg yëggal liggéey bi suñu borom yëggal ko fi barke Seydina Mohamed kon fii la ñu am leen waxtaan fii si Grand Ba kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh